أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ñu fas yéene continuer suñu ad-darsu taasi' si téere bii di lugatul arabiya li ghayri naatiqiina biha ñu fas yéene ñëw nag suñu ñaareelu pàcc bi si leçon bi di 9e leçon bi di ad-darsu taasi' kon xanaa rek may fàttali ñuy doog a ñëw si canal bi te nekk ñu bees canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm si lugatul arabiya li ghayri naatiqiina biha mooy ñu munta làkk langue arabe ñu fas yéene leen jàngal langue arabe ba ñu maîtriser ko kon bu fekkente ne kon yow loolu yittal na la di langue arabe bu nga ko mokkal kon canal bi sa canal la ñu ngi leen ñaan nga dooleel canal bi noo koy dooleelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allah rabbi nga mën see jot bu ko defee yow tamit yàlla bind la tiyaaba si la nga partagé xam-xam bi ala kulli xaal kon na nga partagé bu baax a baax léegi nag ñu continuer suñu leçon bi moo tax mu ne summa fataha al mudarrisu kitaabahu wa qaraa darsan jadida summa fataha al mudarrisu kitaabahu wa qaraa darsan jadida gis nga mu ne summa fataha mu daadi ubbi summa fataha mu ubbi al mudarrisu jàngalekat bi mu ubbi kitaabahu téereem bu mu ubbee téere bi wa qaraa mu daadi jàng darsan leçon jadidan bu bees mooy summa fataha al mudarrisu kitaabahu wa qaraa darsan jadidan summa fataha mu daadi ubbi al mudarrisu jàngalekat bi mooy maître bi mu daadi ubbi kitaabahu mooy téereem mu ubbi livre am bi wa qaraa mu daadi jàng darsan leçon jadidan bu bees loolu mooy summa fataha al mudarrisu kitaabahu wa qaraa darsan jadida summa fataha al mudarrisu kitaabahu wa qaraa darsan jadida mooy summa fataha ubbina al mudarrisu jàngalekat bi ubbina kitaabahu ubbina téereem wa qaraa mu daadi jàng darsan leçon jadidan bu bees léegi lu mu jàng mu ne xalaqa allahu samsa wal qamara wan nujuma wal arda wal bihaara wa xalaqa kulla shay'in wa xalaqa al insaana min tiin xalaqa allahu samsa wal qamara wan nujuma wal arda wal bihaara wa xalaqa kulla shay'in wa xalaqa al insaana min tiin xalaqa allahu mooy yàlla moo sàkk yàlla moo bind xalaqa bind na allahu yàlla as-samsa mooy naaj bi waaw naaj bi yàlla moo ko sàkk yàlla moo ko bind wal qamara ak weer bi weer ak naaj yàlla moo leen bind wan nujuuma ak biddéew bi yàlla moo leen sàkk wal arda ak suuf si wal bihaara ak géeji mboolem géeji yépp yàlla moo leen sàkk mu ne tamit wa xalaqa yàlla moo sàkk kulla shay'in lépp loo gis ci biir àdduna yàlla moo ko sàkk moo tax mu ne wa xalaqa kulla shay'in moo sàkk lépp bépp mbindeef moo ko sàkk mu ne wa xalaqa al insaana mu daadi sàkk nit min tiinin ci diggante ban ak suuf mu daadi sàkk nit ci ban waaw nit ñu ngi ko sàkke ci ban
waaw si suuf la jóge waaw nit si suuf la jóge mooy wa xalaqal insaana min tinin loolu moo tax mu ne xalaqa allahu samsa wal qamara wan nujuma wal arda wal bihaara wa xalaqa kulla shay'in wa xalaqa al insaana min tinin léegi bu mu waxee li ba pare moom jàngalekat bi summa qaama wa kataba haadha ad-darsa ala suburati summa qaama wa kataba haadha ad-darsa ala subura summa qaama mu daadi taxaw wa kataba mu daadi bind haadha ad-darsa mooy darsu bi mooy li niw lu mu lim fii léegi mooy aaya alquran yu mu jàng fii léegi mu daadi koy bind alal saburati mu bind ko si ardoise bi mu daal koy bind si tableau bi moo summa qaama mu daal di taxaw mooy jàngalekat bi mu taxaw wa kataba mu daal di bind haadha darsa mooy leçon bi mu bind ko alal suburati si kaw ardoise bi mu bind ko si tableau mooy summa qaama wa kataba haadha darsa ala suburati summa qaama mooy jàngalekat bi daal di taxaw wa kataba mu daal di bind haadha darsa leçon bi mu bind ko ala suburati si tableau bi léegi bu mu ko bindee noonu léegi rafaa muhammadu yadahu wa qaala maa maana tiin ya ustaaz rafaa muhammadun yadahu wa qaala maa maana tiin ya ustaaz léegi rafaa muy daal di yëkkati muhammadu yëkkati yadahu loxom ku ñu wax muhammad daal di yëkkati loxom wa qaala mu daal di wax maa maana tiini yaa ustaaz lan mooy maana attiin kalima tiin lan lay firi yow sama jàngalekat mooy yaa ustaaz maa maana lan mooy firi attiin kalimatul tiin mooy attiin lan lay firi yaa ustaaz yow sama ustaaz mooy rafaa muhammadun yadahu wa qaala maa maana tiin yaa ustaaz rafaa mu daal di yëkkati muhammadun ku ñuy wax muhammad mu yëkkati yadahu loxom wa qaala mu wax maa maana lan mooy firi attiin kalimatul tiin yaa ustaaz yow sama jàngalekat qaala al mudarrisu الطين معناه التراب المختلط بالماء الطين معناه التراب مختلط بالماء léegi jàngalekat bi tontu ko qaala al mudarrisu jàngalekat bi ne ko qaala wax na al mudarrisu jàngalekat bi ne ko attiinu mooy kalimatu tiin mooy ban maanaahu maanaam mooy lu muy firi boo ko bëggee xam mooy at turaab mooy suuf muxtalitun bu ñu jaxase bil maay ak ndox suuf ak ndox lañuy jaxase moom lañuy wax at tiinu mooy kalimatu tiinu kon tiinu loolu lay firi mooy ban waaw mooy ban rek mooy ndox ak suuf bu ñu jaxase moo tax mu ne at tiinu mooy kalimatu tiin maanaahu maanaam mooy lu muy firi mooy at turaabu mooy suuf muxtalitun bu ñu jaxase bil maa'i ak ndox léegi wa rafaa faysalun yadahu fa qaala lahu al mudarris عندك سؤال يا فيصل قال فيصل نعم عندي سؤال البهار جمع بحر قال المدرس نعم هو كذلك mu ne wa rafaa mu daal di yëkkati faysalun mooy élève bu ñuy wax faysalun mu yëkkati yadahu loxom moom tamit mu yëkkati loxom fa qaala lahu jàngalekat bi ne ko fa qaala lahu almudarrisu mooy jàngalekat bi ne ko jàngalekat bi bu mu ko séene mu yëkkati ay loxom mu ne ko indaka su'aalun yaa faysalu indaka ndax am nga su'aalun laaj mooy question yaa faysalu yow faysal ndax danga am laaj
mooy a indaka su'aalun yaa Faysalu ndax danga am question bu ngay posé yow Faysalu qaala Faysalu ne ko naam waaw indi su'aalun am naa question kay am naa laaj naam waaw indi su'aalun man am naa question kay question bi lan la mu ne ko albihaaru jam'u bahrin mooy albihaaru mooy ay géej yu bari lañuy wax albihaaru jam'u plurielam bi bahru mooy benn géej ndax albihaaru boo waxee albihaaru mooy ay géej yu bari mooy albihaaru léegi nag mu ne albihaaru mooy pluriel bi mooy albihaaru ndax moom mooy pluriel albahru mooy benn géej ndax benn géej moom la ñuy wax pluriel am moo nekk albihaaru mu ne ko qaala mudarrisu naam huwa kazalik mu ne ko noonu la benn bi la ñuy wax albahru benn géej la ñuy wax albahru léegi boo ko bëggee def pluriel mooy ay géej yu bari mooy jamu danga naan albihaaru mooy ay géej yu bari boo bëggee wax ay géej yu bari albihaaru ngay wax mooy jamu bi moom la ñuy wax moom mooy pluriel albahru moom mooy benn géej boo bëggee wax ay géej yu bari danga naan bihaarum loolu la doon laaj léegi jàngalekat bi ne ko qaalal mudarrisu naam waaw huwa kazalika noonu la léegi kooku pare qaama xasanun ku ñu wax xasan qaama mu daal di taxaw alxasanu ku ñu wax xasan wa qaala maa jam'u samaai ya ustaaz qaala almudarrisu jam'uha samaawaat qaama xasanun wa qaala maa jam'u samaai ya ustaaz qaala almudarrisu jam'uha samaawaat mu ne qaama mu daal di taxaw xasanun ku ñu wax xasan mu daal di taxaw wa qaala mu wax maa jam'u lan mooy pluriel as-samaa'i samaaw lan mooy pluriel samaaw boo ne as-samaaw mooy benn asamaan as-samaaw lu muy firi mooy benn asamaan léegi muy laaj lan mooy pluriel as-samaaw benn asamaan boo bëggee wax ay asamaan yu bari nan ngay wax yaa ustaaz yow sama jàngalekat léegi qaalal mudarrisu mooy jàngalekat bi maître bi tontu ko ne ko jam'uha mooy pluriel benn asamaan jam'uha pluriel am mooy samaawaatun boo ne samaawaatun mooy ay asamaan yu bari samaawaatun mooy ay asamaan yu bari mais boo ne as-samaa'u mooy benn asamaan waaw boo ne as-samaa'u mooy benn asamaan léegi boo ko bëggee def pluriel danga naan samaawaatun mooy ay asamaan yu bari kon xam naa fii lañuy yamalee tey leçon bi incha allah rabbi bu ñëwaatee ñu daal di koy continuer def ko ndànk rek kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu